bokki jullit yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla nanu yàlla boole jëkkal di fàttali sunu bopp di fàttali képp ku nangu ku ko fàttali te yàlla rekk tax ñu fab sunu pas-pas sunuy wax ak sunuy jëf lépp teg ko ci taqwallah mooy jëfe ndigal yi bàyyi tere yi bu ñu koy wuy ji nii ñu fi ñëwe woon benn yàlla na nu fekk nu doon dëgg-dëggi jullit di fàttali ne ñu ngi ci ay bis yoo xam ne moom la ñuy wooye fukki fan yi jëkk ci weeru tabaski muy bis yoo xam ne buñ ko mënee wax ab tereet la tereet bu masaan am ñu bari dañuy bëgg ndax danañ ca am luñ daawul am lu ci waay def soxla wut ma doon ci lu baax kay ndax def cab safaan yàlla nuñ ci yàlla musal moom it dañ koy ful waaye lu ci way def ci lu baax benn dañ koy fula ful yàlla moo koy fula ful ci jàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yàlla rekk xam na muy toll kon fukki fan la yoo xam ne lu mat a sonne la ci ak jaamu yàlla Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne weer wu ne ñetti fukki fan yam doon bu ñu agsee ci weer wii moom fukki fan yii amut lu jaam bi defal yàlla lu ko gënal di ko gën a neex mu di ko gën a fay ci fukki fan yi ci lay gën a fay ci lay gën a bëgge ñu ne ko lu yàlla y defal nit ba ci jihaad fi sabilillah sax mu ne kay jihaad fi sabilillah fekk dañoo woote waaye waajoo xam ne it daa jóg rek fas yéene def lu baax moom daal ci coobareem te kenn santu ko it loolaay jiitu la cay topp ca kon boog nañ ko fas yéene mang baril ci lool ay jaamu yàlla nag boo ko déggee muy ndigal rek ndigal ci boppam mooy jëfe ndigal yàlla yi bàyyi tere yàlla yi rek ak nuñ ko mën a taawile bu ndigal la jàllee ba ndigal di amaat mu bañ a wàcc bañ a jàpp ne jaanam wàcc na rek di xaaraat leneen ndigal déedéet su dee daa sëlmal ci julli saa bu jàppee rek wala mu amam jàpp lu mu néew doon na julli ñaari rakka su dee ci njàngum alxuraan muy santaane woon la mu am ci ndigal saa bu njàng ma àggee bu mu defee ne wàcc na day xaaraat leen meneen njàngaat déedéet nay def bis bu set mu warlu lim boo xam ci alxuraan mënu ko nekk jàng rawati nag woor ci bis yi nga xam ne ci la ñu nekk rawati nag bisub juróom-ñeenteel ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lu mu fekkoon ak nit ki ci ay bàkkaar yu mu xamut te jotu ko woon a tuub daf koy far ni aw rëdd yàlla mën na caa jaare it ñay bind gëmm ya ca topp at ma ca topp kon lam ca bëgg a jàngale daal moo ko xam waaye des na ci dégg ne bis la boo xam ne woor ko baax na lool te ku ca jóge it muy moytu nag yi muy xam te lu mu xam ne def na ko te yëgu ko it nga gaaw tuub ko bi ñu ko laajee daal woor bisub Arafa mooy juróom-ñeenteeli fan ci weeru tabaski bi nee na ku ko woor yàlla mën na ko faral ko yaari at mi ñu nekk ak ma ca gannaaw ma ko jiitu woon ak am at ci kanam te àggagu ca bokk na ci yiñ ci digle te mu doon sunna su dëgër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defaat ko mooy tabaski ca ci ku ajiwut màkka ñi aji màkka am na leneen lu ñuy def waaye ñi ajiwut moom daanaka dañ koo xaw a gàll ci ñoom ku ko man daal te man koo am lu mu ko mën a amee tam lew te dagan na ko wuti ana ku koy wut lu muy wuti ñun
ci réew mi dëkk am na xar am bëy la tax ñu di ci limale gëléem ak nag day jaaxle ci ku mënta am xar nu muy amee aw nag wala ku mënta am bëy nu muy amee gëléem waaye réew yu nekk day am lu fa gën a noonu waaye mënta génn yent yooyu xar la bëy la nag la wala gëléem ñu bari nag ci suñu dëkk yii li ñuy gën a xëntewoo mooy xar moo ne bëy day daanañ wax bu yàgg na gàtt na waaye jur gi la bokk bëy moom ci tabaski la bokk moo xam bëy wu góor wala jigéen wala muñ tàpp xar noona nag noona gëléem noona waaye nag jublu ca jaamu yàlla daal ak jëfe ndigalul borom bi jaarle ko ci njàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ne ko tabaski ak ñi nga xam ne ñoom dañoo aji màkka ya ñuy def ku ko ci def te yàlla tax daa bokk ci joxañi suñu borom yi kon kii tabaski na jàpp ne rek ci loxo yàlla lay teg te mooy li wër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon nag bu weeru tabaski duggee ku ko man bu mu watoogun bu mu leewikoogun te agguñ ca bisub tabaski ga mu xëy def lépp boo ko xoolee mu neex a xool lool waaye ku ca am ngànt am na sa ngànt waaye ñaar nag buñ la ko tànnalee ba yonent bi joxañ mooy gën fuuf ida raaytum xilaala di lxijjati wa arada ahadukum an yudaxiya fal yumsik an shaarihi wa adfari moom ci boppam nag moom tabaski am na waxtu woo xam ne ku ko jiitu deesu ko tuddee tabaski la ma si jublu mooy gàtt bañ cay defar di ko ca lewetal koo xam ne daa xëy am yéene rek ne gannaaw ndigal la moom na gaaw jëfe ndigal bala ko kenn jëfe daal di ne fa pit ren di laata ñuy julli ci am na am xar am ndawal waaye tegu ko fañ ko teg na ko bale su ko ren di dañuy julli ci ba ñëw ba ka doon jiite fañ doon jullee rendi sa kanam nit ña loola lañ ca jublu mooy joxe ni ndigal ci ñëpp rendi ñoo xam ne ñu ne dañoo ne ci dëkk boo xam ne bii mbooloo ma demewu fa noona bañ mën a taxawal ak jullikaay nañ nekk ba fa leen gën a jege lewetal ba noppi ñu soog a lewetal waaye gàtt bi ñuy lewetal it am na gàtt bu ci nekk moo xam bëy la xar la wala bëy ak nag ak gëléem ku ci nekk diir boo xam ne dañ naan feeg amagu ko matagut am tabaski ñu ne bu dee xar la lu mu néew na am juróom benn weer bu dee bëy munta yées am at bu dee nag munta bu dee nag munta yées ñaari at wala yaari at bu dee gëléem juróomi at kon bu dee ci xar yi xew léegi nga xam ne day judd rek doon gone gu ndaw toll na suñu xar yi réew lu mu rëy rëy bi yàlla ne loolu ñoru ko ci la ko ca ñor mooy jëfe ndigal la yanaala allahu laaha luxumuha wala dimauha walakin yanaaluhu taqwa minkum sopp nañ loolit kay defar gàtt ba doon ko man te njaxlaf te la muy defare ñaw lool tam gaaw loxo lool ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo jàngale ne yàlla loo mën a gis rek ñu di ko def te muy ndigal la ca gën a rafet la yàlla soxla moo tax bi mu nee rendi leen nam gën a rafet nañ ko ne defe mooy na ñaw kala ñaw te kay rendi gaawal loxoom ndax li muy rendi gaaw a sedd bu ñu ne rendi nag julli mooy jiitu am na ñooñ daanaka julli ji ga dese na leen a ñor te moo ne bu ko nee julli gi nangam rekk la keneen wax kuy dem kenn du dem moo tax fexe ba bu ñuy lim boole la ca te bu ñuy lim jëkk laa tudd ne diw ñoom nga bañ a bokk ca ñoom am solo lool ci mbir waaye rek ku julli ji ba sëlmalit nu néggandiku ba ka doon jiite nit ñi wax ak ñoom ba noppi ndax moom bokkut ak lii ñuy def li nga xam ne dañuy wax ak nit ñi ba noppi door a julli waaye moom dañuy julli ba noppi door a wax ak nit bu kenn xool fa mu jëm daa sori wala amul lu mu dugg waaye ci jaamuwaale la ñëwoon te na fexe ba mu mat sëkk nañ ko digale woon
kon yàlla ñu ci yàlla yóbbu jàmm te luñ ca def na yàlla rekk tax bañ caa puukarewu bañ koo yanu bañ koo yane bañ koo yanu bañ koo yane te xam ne ku ko wut amu ko nam ko war a wute soo lu ca kenn wàcc na ko xar moom ñu joxañ rek ku ko munta am na wuti bëy su ko munta am mu négaat déwén te ñaan yàlla fekk war ko te it ñu fàttali ne am na ñuy wër di defaraan am na ñu yàmbaare ñoo xam ne mënuñu dara lu ci ne dañuy nit ku leen ko defal am na ñuy wër di ko defal waaye lañ santaane mooy waxaale ñoom lu ma lay fay waaye soo defaree yóbbu li yóbbu laa ci gàtt muy ak payam déedéet soo defaree ba def yóbbu dara bi déedéet yàllaa ko moom yëfi jàmbur la yëfi jàmbur nag bàyyil fa jàmbur soo noppee nag bu la soobee nga ne texeet ne ko am bu ne fayuwuma dara it kooku moom yàlla dana ko fay rikk nañ delloo si waat te xam ne benn bis la bu mën a diis lool ak yiw waaye bu mën a diis lool it ak tiitaange am na ñooñ saa bu ñu ko tiimee fekk ma ngi ca ndab la duñ jaman dara bu téléphone bi ne kar waxtu ngoon léeg-léeg ñu xool ko delloowaat ca ndax kañ waxanteeloon dañ ne bu takkusaanee ba yàgg ñu ne bu am ñaan bu subaa am ñaan ginnaaw suba jaru ko yàlla tegul kenn lu mënut te kenn ku ci nekk lam def tam tax dong la koy fay lam def te ñeneen tax amu ci soxla da leen di bàyyi ak ñeneen ñu jëm ko fay te duñ am luñ ko fay waaye rikkit ñi nga xam ne ay lim yu takku lañ leen ci indil it nañuy xool ñi nga xam ne dañ koo soxla lool te def ga bu def ko ngir yàlla ak ndigalu yàlla yi wéyee te bu wéyee dara du fa des waaye buñ ko amee saguwaale ca seen waa kër joxe leen ko ci rikk nañ leen di gestu te di ko bañ a jox ñoo xam nit ñi kenn ku ci nekk mën na ca jënd lu bari di ko joxe mi ngi am ñu ngi koy jëlee ci ab dëkk ak dëkk di ko yëtti ñoo xam ne ñi dañ koy jaayaat def ci seen jiba wala soxlawuñ ko sax far duñ wóolu ña leen ko yët naan lu mu ci jublu donte yàlla tax mi def maay am na ñoo xam ne naan du ma ko jël wala nañ ko bàyyi mu dem ndax diw ña ma ko yët laa wóoluwut am na kon boobu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla wax yonent bi ne ko booy woote bii jëkkeel ñi la gën a jege wa anzir ashiratakal aqrabin lu ci nekk xoolal ñi la gën a jege nga tàmbalee fa buñ dajee nga soog a ñoqali waa yàlla nu yàlla defal dëgg ak topp te musul seytaane ki pakkam te jéggal nu suñuy rëcc te may nu it ñu di ko fekke ay ati at li waral xaw gee yaatal tuuti néegi ni sii lañ ko war a waxtaane am na lu mu romb lu bari bokk na ca melokaani xar mi nu muy doon luñ cay bañ waaye néeg ba bisu julli ga ba bëy wees mbuus ñu naan xar mu mel nii xar mu mel na néegi ni sii lañ ko war a waxtaane kon ku ci nekk na dem ca waroom xam-xam yoo ko wër ne leen xaram tabaski mi ñuy wax nu muy mel bëy wi ñuy wax nu muy mel ana luñ cay bañ loo xam ne su ca nekkee matatutum tabaski wala su ca nekkee mat nam tabaski yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'il